waaw salaam gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziare waaw ak yéen ñi may siiwul ci sama seen yëpp xam naa fan yi dama bëgg a commencer ak di def ay vidéo yoo xamante ni dafay wax ci réseaux sociaux yi quoi ak ci réseau social yëpp rek waaw di wax ni ngeen continuer di abonné ci sama seen incha allah rabbi dinaa leen indil ay astuces yu am solo waaw lépp lu jëm ci wàllu réseaux sociaux yi rek souvent ak actualité tamit. waaw comme ni ma ko doon defee ci scène bi rek tey dama am benn fonctionnalité bu mu leen bëgg a wan mu nekk ci WhatsApp muy fonctionnalité bu bees xam naa dina leen wanat yeneen fonctionnalité yu bees sax yoo xamante ni dafa ñëw ci WhatsApp quoi. waaw man nag WhatsApp bi ma yor fonctionnalité bi daf ci teel a agsi bokkut ak WhatsApp officiel bi waaw xam naa d'ici un peu de temps dina officiel ci beneen WhatsApp bi quoi. waaw benn fonctionnalité la boo xam ci wàllu appel vidéo la jëm quoi comme c'est-à-dire ni mën nga appel ni vidéo bu la neexee nga partager appel vidéo bi et aussi tamit mu nekk comme genre direct live quoi nga bokk ko ak sa ay morom waaw comme par exemple fii waaw xam naa soo bi dina dagg waaw ak soo bi xam naa waaw comme nii rek. waaw moo nekk nii quand même comme c'est-à-dire mooy peles bi nekk nii si suuf noonu waaw di wax ni ñu gën a continuer abonné ci chaîne bi incha allah rabbi waaw dina fa officiel waaw dinañ ñëwaat ak yeneen astuce ci yu bare bare ci fonctionnalité WhatsApp yu bees yi waaw man sama WhatsApp bi ma yor nag mooy WhatsApp comme WhatsApp FM bi ak WhatsApp GB bi waaw man nag damay utiliser bu arabe bi quoi waaw vraiment c'est intéressant quoi ok gars yi